wax mars 2021 gouvernement bi fi nekkoon ñoom ñoo tax étudiants yi di dem wàcc sur le terrain ñu xeexal leen bañ tëj université bi 8 mois tey ñooñu ñoo ñëw du teg lu métti étudiants yi boobu man mun naa wax ne ñoom tenir en compte seen discours liñ doon wax ak li am tey c'est diamétralement opposé. sang bi ñu ngi leen di baax di la ziar. waaw ziar naa la. tur bi nan la. man Bokar Ba. Bokar Ba daa mel ni yow étudiant nga fii ci université bi. waaw étudiant la. Bokar fan nga dëkk. man maay dëkk Tamba. yaa ngi jógee ba Tamba. mais mën nga ñëwaat aussi ci problème bi la moo waral exactement li nga xamante ni mooy manifestation yi. manifestation bi ko waral problème bi les étudiants en master et en même temps l'arrêt des bourses pour les étudiants en master 2. loolu moo waral grève. mais est-ce que tamit jàpp nga ne grève bi c'est la mun naa jàpp ne grève bi d'une part c'est la meilleure solution pour décanter la situation des étudiants parce que avant grève bi collectif des étudiants de l'ICAT dem neen rencontre maintes fois les autorités compétentes pour apporter des solutions mais à un moment donné dañoo vu que les autorités ñoom taxawuñu daal si leen étudiants yi wax léegi ñoom ñu ne continuer la foog ñu teg benn plan B aller en grève jàmbaarlu ak force de l'ordre yi xamal ne Sénégal daa am lu leen métti te jiim pour négocier avec les autorités compétentes mais ñooñu à un moment donné sur retour bugguñu loolu mooy problème. mais présence ñi nga xamante mooy force de l'ordre ci biir université bi loolu aussi loo ko jàngatee. waaw présence force de l'ordre au sein des deux campus man dama koy ñaawlu parce que man mënuma concevoir que campus social c'est pour les forces de l'ordre campus pédagogique c'est pour les forces de l'ordre c'est pour les étudiants ñooñu mënuñ yor suñu sécurité étudiants yi rek ñoo ko mën a yoral seen bopp parce que tey mosoo fi gis étudiant ak biir étudiant mu ngi xeex wala muy descendre sur le terrain fekkee yoloruñ ko dara tey bu ñu fayoon suñu bourse amul problème amul dara dañuy reprendre les activités ñu nekk en ordre ñooñu li ñuy laaj au niveau du gouvernement nañ génnee force de l'ordre parce que ñoom mënuñu sécuriser étudiant moo mën a sécuriser boppam mais ñoom mënuñu sécuriser seen présence c'est inutile au niveau des deux campus. mais régime bu bees bi ku ne xam na diggante étudiants yi ak ki nga xamante ni mooy le premier ministre wala bokk l'actuel premier ministre Ousmane Sonko naka la meloon ci ay jamono ak ñi nga xamante ni mooy député bu bees bi nga xamante ni ñoo nekk ci législature bu bees bi ak seen taxawaay ci digganteem ak étudiants yi ñii di naan dañu war a sax wàññi li nga xamante ni mooy. waaw man dama am surprise bu rëy parce que tey bu leen wax mars 2021 gouvernement bi fi nekkoon ñoom ñoo tax étudiants yi di dem wàcc sur le terrain ñu xeexal leen bañ tëj université bi 8 mois tey ñooñu ñoo ñëw du teg lu métti étudiants yi boobu man mun naa wax ne ñoom tenir en compte seen discours liñ doon wax ak li am tey c'est diamétralement opposé gis nga au niveau de la législature mooy député yi nga xam ne ñi ngi fa nekk di wax problème des bourses ñoom xamuñ la réalité des Sénégalais parce que ñoom xamuñ bourse nu muy doxalee xam nga nit tey balaa ngay wax dara na fekk li ngay wax dañ si xam dara nga jël si ko xam carrément ce qui existe le temps parce que ñoom di wax neen wëññi bourse étudiants yi wala leen jëndi bourse des étudiants ñoom mun naa wax ne peut-être seen doom nekkul Sénégal seen doom bu fi nekkoon ñu ngi jàng fi te amoon nañ beneen wax boo xam ne mun nañ ko wax mais du wuñ ñu bourse étudiants yi wala ñu diminuer parce que tey étudiant loolu la am ñi nga xam ne ñu ngi jógee Kédougou ñu ngi jógee Tambacounda ñu ngi jógee jusqu'à la Casamance te bu ñëwee soo bourse 40 000 francs seulement leen am si la ñuy décanter leur situation soit fournir ay documents ay œuvres si la ñuy jëndee restauration bi tamit si la beneen part bi ñu envoyé ko seen famille yow tey boo waxee boobu dañ koy dindi xam nga c'est tout un problème ñoom mu ne na wax beneen affaire wala ñu reformuler les choses suñ ko yëkkut waruñ ko toucher waaw. message aux autorités en tant qu'étudiant. waaw en tant qu'étudiant message bu may lance au niveau du gouvernement mooy nañ jéem soit li ñuy def parce que tey premier ministre moom xam na luy étudiant. Il sait bel et bien les réalités des universités sénégalaises. Le ministre de l'enseignement supérieur moom xam na bel et bien les réalités des universités sénégalaises. En tant qu'un prof d'université au niveau de la FST. Et aussi le directeur des bourses moom tamit xam na la réalité des universités sénégalaises. ñoom ñëpp dañoo war a toog ñu xoolaat affaire bi ni ñuy defaree situation bi ñu décanter la situation su dul loolu affaire bi du yem fii parce que tey étudiant boo ko tooñee même su dee da nga koy rey
day def jusqu'au bout jamais au plus grand jamais ñun dañuy reculer derrière dañuy foncer comme s'il le faut ñoom dañ def seen kéemte lay kattan ñu toog seen gouvernement ñu waxtaan ñu xool lu ñuy defaree affaire bi ba xam ne ñi koy suñ bourse yi. chef ça va. Oui, ça va. tur bi nan la. Mamour Ndiaye. Mamour Ndiaye étudiant nga ci université bi. Je suis étudiant à l'université de Cheikh Anta Diop. fan nga dëkk Sénégal. maa ngi dëkk Jolof Linguère. Jolof mën nga ñu ñëwaatal tuuti ci lan moo waral exactement ñuy seetlu fan yi ñi nga xamante ni étudiants yi daal di commencé yëngal semaine bi yëpp. Bon, depuis plus de 13 jours, étudiants yi ñu ngi confronté ak benn conflit boo xam ne vraiment yóbbu na cité bi si benn crise université si benn crise boo xam ne wax dëgg yàlla xalaatuma ko parce que presque une semaine moo ngi nii cours amul examen yi ñu waroon def dañ ko reporté dara doxul voilà mais lu ci gën a maanaam situation bi foo ko natt si mètre. maanaam dafa gën a dégénéré quoi. exactement foo ko natt si mètre foo ko natt rek weesu na ko quoi. léegi nag dañuy woo président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu régler problème bi le plus rapidement possible. parce que nu ma gisee seen député yi di wax député Pastef di ko waxee concernant les bourses vraiment dañu si am déception waaw parce que bourse mérite la dignité la pour ñun étudiants état yi fi jaar yëpp dañ ko gérer normalement kon bu ñëwee ba si ñoom tey ak ñun lu ñu daj ci projet bi lu ñu daj si ñu accéléré au pouvoir wax dëgg yàlla su ñëwee ñuy def li étudiants waaw franchement xamatuñu lu bëri quoi te ñun nag ñoo raxasoon suñ ko teg ñoo ko raxas teg bon ne moo fi gën indi projet bi dugg si biir la moindre des choses mooy premier ministre Ousmane Sonko wala président de la république te kenn génne wax ak étudiants yi décanté situation bi cité bi gars yi dellu si lañ nekkoon quoi vraiment. mais tool yi daal di métti ba ñu gis présence ñu xamante mooy force de l'ordre ci biir. université bi loolu aussi noo ko jàngatee. exactement lu ma bett la. franchement parce que man depuis 2022 maa ngi fi mais mosuma gis parce que Macky Sall on dit que c'est un tyran et tout ça mais mosuma gis Macky Sall déployé ay chef ay force de l'ordre ba si biir campus social parce que même man démb sama président la ñu fekk quoi les forces de l'ordre ont défoncé la porte fekk ñu am ñu jël yóbbu sànni le premier ministre Ousmane Sonko ñun ñu ngi leen lancé appel nga taxawu étudiants yi na daj nañ ko te jusqu'à présent ñun ñu ngi ànd ak yow voilà parce que ñun ànd ak yow mënul weesu foo ñu woo ñu wuyu la boo laajee ñu jox la kon bu ñu amee problème war nga si mën a taxaw mais sa silence bi dafay am leneen lu muy ñëw kon ñu ngi leen lancé leen parce que problème len question dafay mensualité nan bàyyi manipuler bu ñuy manipuler problème du fay mensualité parce que mensualité bu ñu koy fay déjà payé nañ mensualité loolu du problème bi mi ngi nekk si étudiant master waaw étudiant matière yi comme par exemple man maa ngi L3 nii actuellement de nga nekk si mon semestre dañuy dagg si bourse bu ñu ko daggee bon da ngay jàng di jàng boo demee master après dañ lay boo inscrire dañ lay rappel quoi léegi rappel boobu ñu lay rappel lañ ñuy teg seen tànk nga non seulement bon nu ñu koy fayee du baax te maa ngi dégg ay rumeurs yoo xam ne ñu ne aussi dañoo bëgg dindi mensualité te au même moment daaw aussi dindi woon nañ master 2 seen bourse d'accompagnement dindi woon nañ ko daaw ren ñu ñëw ne master 1 yi seen rappel yi décembre dañ leen fay 115 000 février ñu fay leen 400 000 te loolu c'est pas normal quoi ñu ngi exiger di ñaan président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko nañ génn wax si lii fay booy seen xaalis waa masseur yi dégante situation bi kenn ko la dem mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle ba pare nag li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daal defee fii ci biir réewum Sénégal
ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax da nga koy jël te amul benn effet secondaire bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di officiel di 76 922 90 90 mbégte kër gi daal benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam